santé. mbokk mi ñuy seetaan ngir am yeneen vidéo yi abonné wul nga lal cloche notification bi nga amee vidéo yi te asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen waa Mbalam ñu siyaar ñëpp di nuyu ñëpp ci turu sëñ Mor tey nag danañu wax ci benn lekk boo xam ne bu siiw la fii ci Sénégal ñu di ko lekk rawatina sax tey ci bis bi nga xam ne ñu ci ëpp am na ñu bare bari ci dëkk réew mi moom la ñuy dundee waaye su bis bi dikkee sax day rawati ñu bare bari ñoom daw jëm ci ñi ko daanu lekk am na ñoo xam ne sax at ba at mi bis ba bis bi lañ koy lekk su jàllee doo duñ ko lekkati te loolu mooy cere nag nekk loo xam ne lu bari njëriñ ndax lu ànd ak mboolem xeeti ferñeent yu bare bari mu ngi ci yu nga xam ne dafa dëpp ak wér-gu-yaram ba tax boo gisee suñ mag ñi ko daa jëfandikoo ñu daan am wér-gu-yaram bu baax a baax ba yu bare bari daanu leen sonal ba léegi biñ ko bàyyee sax wuutal ko yeneen la ñuy gis feebar yu bare bari muy dalaate waaye ñoom biñ koy jëfandikoo yem ci daanu gis yenn tawat yi kon loolu rek war naa tax ñu delluwaat ci di ko jëfandikoo bokk na ci yi nga xam ne mag ñi daanañ ko biñ ko mag ñi jëfandikoo daanañ ko gis ci seen wàllu gi wér-gu-yaram mooy daanoo gis rëyaay bu ëpp bii rëyaay bu jaadoot bi ngay gis ni nit di ko rëy léegi mag ñi daanañ ko gis waaw loolu amuloon tax li tax mooy boo ko lekkee cere boo xëyee lekk ko ba midi mën nga bañ a lekkaat rek sa xel mën naa bañ a nekk ci lekk te rëyaay yëpp fëre koy def nit ki fu mu toll xelam mi du suur même bu biiram feesoo leen xelam du suur cere nag loolu da koy def waaw day def rek ci sam xel ba nga xam ne soo xasee lekk du doo soxla leneen loolu tax na léegi ku koy lekk kon yaramul jàll woowu ëpp woowu nga xam ne du dëpp wér-gu-yaram loola mën na laa bañ a sonn te day dafa am ferñeent yoo xam ne da lay téye ndax am na protéine te protéine boobu daanaka moog yàpp benn lañ loolay tax nit ki bu ko lekkee du gaaw a xiifaat baax na lool ci biir boo koy lekkit ndax day aar ci xeeti tawat yooyu surtout nag yu biir yi ñuy wax góom yooyu yëpp lañ koy dégg di ko xam léegi ay ulcère ak ay estomac ak ay cancer ak yu ci tegu yëpp gannaaw buñ ko fa bàyyee waaye bi ko mag ñi daan jëfandikoo xam ñoom yooyu dañ ko daan lekk normal daan dund normal te yenn xeeti tawat yooyu yëpp daal ñu feeñ ci ñoom waaye yooyu yëpp biñ ko bàyyee gis nga ko ba ci bi gën a sonal soxna yi sax te mooy boobu di feeñ ci ween yi yooyu yëpp wax nañ ne téeméeri jigéen yooyu gis ñuy jëfandikoo cere juróom fukki yëpp mën nañu mucc ci loolu leen dal kon loola rek waroon na tax sax ñu di ko jëfandikoo rawatina li nga xam ne ci réew mi lañ koy saxalee te bokk na ci ñun ndax loola moo ñu gën a jëriñ loo nga xam ne danga koy jëli feneen ba tey bokk na ci cere li muy jëriñ mooy gaaw a rees léeg-léeg sax nga dégg na ko koy wax naan man ba ma lekk cere dootu fekk kooku dafa tawata ko daal waaye lekk cere moom deful ñi ko daal jëfandikoo yëpp léegi lañ xam ay seerek yu ma xam waaye yooyu yëpp bi ñuy jëfandikoo cere kenn xamu ko ndax ferñeent yu bare yi ci ne yoo xam ne day xeex loolu ba ci tawati foie yi wax ni léegi lañ koy xam waaye suñu mag ñi daan jëfandikoo cere moom ci nañ koy jëfandikoo loolu moom xamuñ ko léegi biñ ko fa wàccee wëttal ko yeneen rek lañ commencé di ko gis problème lekk mu rees boobu it léegi lañ koy am waaye bi ñuy jëfandikoo cere ndax boo ko loolu li koy gën a jurit ñàkk lekk mu ñàkk a rees it bokk na ci problème mu wextaan woowu ndox bu wex bu zone ba mu takk ci res bi noonu lu ci gën a bëri mooy tax lekk gi gaaw a rees loolu nag soo amee jafe-jafe am ay xeer yi fatt bunt boobu ndox mi wàcc di cereti ci lekk gi su boobaa loola dootul mën a nekk suba nag mën naa am biir bu yàgg su rees te loola sooy lekk cere xeer yooyu du ko am moo tax lekk cere bi ko mën a def xamuñu woon ñàkk a rees xamuñu woon seere ba tey yaram yi di métti ci deret ji bañ a dox ni mu war a doxee ngir ñàkk oxygène boobu ñuy wax loolu yëpp gannaaw bu ñu fi bàyyi cere ji la waaye bi ma ngi daan lekk cere loolu daanoo ko dégg léegi nga gis ko tëdd ba yeew naan sama yaram di métti foo laal muy métti te loolu yëpp dara def ko lu may deret ji ñàkk li mu war a àndal ñàkk kàttani ba fi mu war a yegg mu defa yegg wala sax mu dem ba tension deret ji doxatul li mu war a doxee souvent ñu dégg tension yi
loolu léegi lañ koy dégg waaye bi ko mag ñi daa jëfandikoo ñu xam yoon dañ ko daan dundee na mu neexe te yooyu yëpp xamuñ ko ba tey bokk na ci cere kattan day joxe kattan maye doole maye kattan loolu boo seetee fii ñu toll nga xam ne dugub yaa ngi ñor nii ba daan caale bu juraan nga gis ñu commencé poma mu ñuy def ci wàllu lamb yi te loolu daan nañ ko def lu mooy daje rek ngeen natt doole yi natt kattan yi ku ne xam fi nga toll waaw xam sa man-man xam sa njàmbaar te loolu ñu ngi ko daan tàmbalee ci buñ commencé lekk dugub bi buñ commencé naan mbool bii rek waaw da nga gis ñu bari commencé tëb ñu xawoon nag ñu doole sax seen doole seen kattan del si waat waaw ñuy tëbaka daal loolu dugub ji waraloon na ko te it loolu liñ ko gën a xamee mooy ñaam jur nii di ko xontee dugub di leen jox dugub ak ñaam jur te duñ lekk dugub ku dem caale moom xàmmee nga ko xam na ñaari jur yooyu ñaari fas yooyu jegewuñ sax te loolu muy def ci jur gi noonu lu ko raw lay def ci nit kon moo tax duñ ko fi bàyyee néew doole gi fu ne da ngay gis nit koo xam ne dana toll ni gur yi di war a fi waaye boo ko lambee dara nekk benn kàttan yoroo ko ndax li ko war a def mooy li ko jox rey bu jaaduwul waaw benn diw bi la wala benn ndox mu sedd nii moo ko yóbbu glace yi ko yóbbu foofu pompe ko ba mu toll noonu waaye bu njëkk nii di toll foo ko fekk na la kattanam toll daan nga gis nit sax fu ne ku yem nii nga peese ko mu àgg ci poids foo xam ne yow dana la jaaxal daan nga yeb nit sax fekk ko mu taxaw nga teg na ko cees waaye doo ko yëkkati ndax ndawaayam waaye day fekk mu fees del léegi nag loolu yëpp dàqu na ndax li ko def mooy bàyyi nañ lekk boobu nga xam ne moom lañu xamoon te mu baaxoon ci ñun te muy cere jooju ñu ne ko jëfandikoo ñu ba ko léegi nag moo tax boo gisee tawal yu bëree di ñu dal it loolu la ba ci cholestérol yi ñuy wax xam ne fu mu ne ku dem defi test maye deret balaa nga koy def fu mu ne ñun la defal test fokk yu ko def juróom-ñeent yëpp ñu ne leen dem leen yéen da ngeen am cholestérol seen deret ak nangam cere boo koy lekk loolu doo ko am loolu doo ko am moo tax su boobaa gis nga ñi lekk cere affaire xol yi yëpp daanaka du leen dal affaire kees yi daanaka du leen dal waaw affaire tension yi ñu ci bëri du leen dal ndax li koy def yooyu yëpp yi koy waral cere la ko dul def moo tax jëfandikoo ko wax dëgg yàlla biñ ci yemee yii yëpp xamuñ ci woon dara waaye biñ ko fi bàyyeeg léegi moo tax coono bu ne ñu ngi koy daj ci wàllu tawadi ci wàllu garab yi te taxul mu dem ba ci gaaw a màggal gi ngay gis ñun ñu ko def fu mu ne koo ci gis yaakaar nga ne téeméeri at am na ko te bu njëkk nit daana dund ba àgg foo xam ne ci ay magam ay atam su la ko waxee nga ne ko tolloo foofu waaw ba ci suñ mag ñi sax tey am na ci ñoo xam ne suñ ne leen nangami at la am nga doo ko gëm ndax fi seen yaram ñi ko daan dundee waaye léegi tey koo gis fanweeri at fekk borom màggal na bu yàgg-yàgg te loolu buñ daan lekk cere ñooñu duñ ko am ndax am na ay vitamine ak acide yu ci ne waaw ci ferñeent yoo xam ne loolu day aar yaram wi ba aar der bi ba nga xam ne loolu du ko mel ras yooyu ñu ras ak yenn xeeti melokaani màggat yëpp loolu suy jëfandikoo cere loolu suñu doon ko ci aar ba ci jafe-jafe xol yi tey lañ ko xam ndax comme amul diwlin yooyu te diwlin yooyu jafe-jafe wàllu xol yi ci gën a bëri moo koy indi tension yi li ci bëri loolu moo koy indi ndax tiwo yooyu deret ji jaar ba fàttee ak diwlin kiris yu bëri loolu la koy def yooyu yëpp biñ daan jëfandikoo cere yi loolu taxoon nañ loolu yëpp xamañ ko waaye biñ ko fi bàyyeeg léegi moo tax gis nga yooyu ni mu sonalee nit ñi jéggi na rek baax na loolu ci wàllu méttit maanaam xeeti crampe yi surtout soxna ñi nga xam ne suñu àggee ci seen wàllu fan yooyu ñu ngi yëg ay méttit loolu ñi daan jëfandikoo cere daan koy méttit boobu daan ko xam waaw waaye biñ ko fi bàyyi léegi gis nga boolem ko ci accident nag fu ne nga xam ko ndax cere dafa am magnésium te magnésium boobu dafa am lu may dox ci wàllu deret ji ba tax na tension yeeg jafe-jafe yooyu yëpp ba ci wàllu miskil it waaw yooyu yëpp ba ci wàllu yoonu deret yooyu yëpp waaw ba ci xeeti bopp yu di métti sax surtout bopp genn wàllu tur nga dégg sama genn wàllu boobee métteeg yu kenn xamul ba ci wàllu noy yi sax jafe-jafe noy yëpp bi ñu daan lekk cere ñooñu loolu xamuñ ko waaye bi ñu ko fi bàyyee yëpp coono yooyu ci la mujj ñu dal ci ba ci jigéen ñi di nàmpal fu ne ko fekk mu coow loolu lay wax man duma am awma meew nangam am meew ba tax na daanaka gis nga ñuy nàmpal fu ne ñuy yooyee yooyu yëpp bi ñuy lekk cere xamuñ ko waaw la ñu jël dugub ji fonde ko wala ñu laaxoo di ko jëfandikoo ba tey jii képp koo xam ne yaa ngi nàmpal te mu wóor la ne sam soo meloon noonu
nga jël dugub ji di ko laax wala nga di ko fonde di ko jëfandikoo soo ko defee loolu moom da ngay tàggoom ci lu wér ndax vitamine yi nga xam da ci ne ak mbell yi ci ne dafa bëri lool te loolu day baax ci ndey ji baax ci doom ji it waaye gis nga yëpp bàyyi nañ ko ba moo tax coono yi ndekki ba ci ñi nga xam ne ñàkk a nelaw it li may wax ñàkk a nelaw loolu da ci baax loolu tëdd guddi nelaw la lekkoo cere mag ñi dañ daa wax ne fëgg guddi ñu ne jóg leen ñu ne lu xew ñu ne diw dem nañ ci diw kan moo ngi jaaxal nee na borom lekku cere reerewu cere waaye soo reeree cere moom loolu yàlla mën na ko ci am solo seetal loolu xëyit fekk ñu ne dem na yu mel noonu xëyti crise yooyu di dalaate yëpp loolu bañ daan lekk cere xamuñ ko léegi biñ commencé reeree leneen wala ñu lekk yeneen ci lañ mujj gis yooyu waaw ba ci wàllu nooy yi wàllu asma yi yëpp xëy na su dalee nit ki sax ñu di ko ba moytu la waaye su fekkee da koy jëfandikoo moom yooyu mën na ko bañ a dal waaw ndax da koy aar ak ferñeent yi ci nañu bari day aar loolu waaw ba ci li ma waxoon xeer yooyu nga xam ne tey mooy nekk ci wàllu rein yi wala muy nekk ci wàllu waxtaan bi yooyu yëpp nga xam ne mooy tax jafe-jafe lekk mu rees noonu wala jafe-jafe tuur ndox yooyu yëpp su koy jëfandikoo yàlla mën na ko caa ba ci kaaraange ndax léegoo-léeg nga gis fu mu nii tey guri yi nga xam ne duñ lekk cere fu mu ne moo tax lu xew dal leen toog bu dikk dal leen waaye bu njëkk bi ñuy jëfandikoo cere guni yi dara sibiri yi dara xiif rek la leen daan def jàdd parce que loolu da koy def day tax sa yaramam kàttan ba yenn xeeti tawat yu bëri bëri du la mën a dal wala su la daree doo ko yëg sax loolu daan na am xeeti tawat yi wàlle yëpp da nga daa jàpp ñoo xam ne da leen di firantal jàll waaye boobu bi ñuy lekk yu baax yi waaye gis nga bi nga fi bàyyi léegi kenn mënatut a gis loolu yëpp lu dikk rek dugg lu dikk dugg ndax ñàkk yi nga xam ne yaram da koy ñàkk kaaraange ñàkk ko soldaar yi ko aar waaye nag lii lu muy baax yëpp tey doy na waar yàq nañ ko tey ji cere ji suñ ne baax na bañ dem di ko togg dañu koy jël boole ko diw ñii bër la ñuy jël asanallahu kenn xamul lan la ñii jël ko boole diw ñor noppi dem jël yàpp togg ko boole ko diw boole lu xonq loolu ba mu xonq ñu sotti boole seen rese ñii kooko sax dañ ko ci dugal yooyu yëpp nga xam ne benn bu ne képp lekk boppam la ñu boole ko dugal ci siñ bi boo ko jëfandikoo kenn xam moo tax fan yi su jàllee boo demee ci fajukaay hôpital yi tension yi suwar yi moom dangay fekk yëpp mënta jéggi foo xam jéggi dayoo bis bi nag moo ci gën a raw kon suñ koy jëfandikoo nañ fexe ba teg ko ci wér-gi-yaram waaw waaye meew yàpp diw ñor resin koko yëpp nga bële dugal ci cere di ko jëfandikoo loolu moom dëppoo la wér-gi-yaram ma ne su ko wax nag fu ni kenn mënu ko tere waaye nag comme ñun wax rek moo ñu war waaw dañ ko wax ba ñi koy jëfandikoo xam ne lii le waaye ëpp nay def yàpp bi képp sax ëpp nay boole cere bi su ma ko waxee nag moom dana doy waar lool waaye li tax dañoo bokk fu mu ne wala boo koy booleeg cere yi da nga ko waroon a booleeg lëjum mag ñi dañ daan jël yàpp bi boole ko ay jombos boole ko naaje wala boole ko batant def ko door a def ci cere waaye jël yàpp boole togg ko diw ba mu faral nga teg ko ci cere di ko jëfandikoo moom du jur mukk wér-gi-yaram waxuma la nga indi meew boole ci waxuma la nga jël yàpp cere ji def ci beurre waxuma la nga jël kooko boole ci waxuma la yeneen ak yeneen yoo xam ne fu mu sax xamoon romb nañ loolu yëpp moom ñu ngi ci yeneen yooyu moom wax dëgg yàlla warees na ko seetal ndax dëppoowul ak wér-gi-yaram waxuma neexul de bakkan bëggu ko waaye dëppoowul ak wér-gi-yaram laa wax kon nag ñi sàmm wér-gi-yaram it suñ ci àggee faaw ñu fàttali ñu ci lu mel noonu daal jëfandikoo ko ci nam melo daal naturel baxal sa yàpp ba mu ñor ak ndox soble laaj nga sotti ci jëfandikoo lu ko gën amul lu ko naqit amul waaye leneen luñ ca def nag boole ko moom mu ngay bëgg ëpp ci wàllu wér-gi-yaram kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi